لله رب العالمين ها جمال جميتي خمانة دي ما عنجام في أي بكن دو خم تي يالا مو ماتك لو خمان تني من ماكو ورا ليجي سي دكن لا تي دما أم أي دكن دو يو خمي جوبوني دنيو جوبوني تي لولو فوق ما ليجنتي كو kon man la yalla denk yeb buma xame kon dama wara xamle amna ño xamantene fi mom dina sonu ci ñom trop trop waye nak buma tay kon ki dañ mako denk fok lolu sama liggey la dama koy def waaw luñ ma ci ñakal fay dañ ñakal fay dama dina ko dox ma liggey ko parce que suñu borom momako denk te kelifa la yalla def na tamit alhamdulillah rabbil alamin bi mom maye ya xali mu fekk ci mo sama yoon bi nak moma jappale yena ko tay xamna ne mom lu melni amina ko xamne seyegul koku top mbeddey fi di dox rek dem ka ñew rek way koku fokk ma li jent ay mbiram tekkandu yu bon waxna ba son wor ni way nak ma jim amina mom xamna ne fokk ma li jent ay mbiram assalamu alaykum salaam señ bi na def jaamara na yaa ngi jaam amina la teddu waaw kande togo bi nga tok ba xam ni ci ko yi togal non togal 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 mon nga tok non da nga baye ci jam max jam ba alhamdulillah yeen ci jam ba ci jam ba ana sa soxna sama soxna nak dafa genn dafa genn ah sant yalla mo fa fekk sa soxna fekk na la wa mel na mel ni fekk nga ko fi nak wa na mel ni fekk na man dal dama la soxlo naam tan amon ben xew rek xew lañ amon xew xew nga wax de wa xew lañ amon ci wéru koor yi wa xew wéru koor foko ma sa gisé amna señ bi en tout cas lepp amna fi mën nañ baña def programme tak rek mo tay ndëgëm yow ya fi nekk señ bi alhamdullilah rabbil alamin bi ma la gisé yow ndax té dama la soxla won sax yalla def na jël nga sa tanka dox ba sama biir kër gi li mom wakatu bu dajé gesto amon na li mala wara wax waxon na sa yaq di la fay yoni waye nak fekk nga ma fi dama don kelifa war ko lijeenti dama koy lijeenti ak yow ndax te yow amina dama la gis yaangi nek li jabante ci mbedd rek dama ka ñew dugg fi genn fi yaangi jëm mak te jigen nga taru jigen ci sey bi la amako ko buma la xaaral nak ma yeggali luma fi indi ngay xaar ma yegg luma fi andi man da neena la dañ amon xaw ma bëggon nga may ma dirax nga man dama la bëgg yag na la tek bot wax deug yag na la tek bot te man kula beug la mo beug wax deug wa deug mom so ma beugé na la torop taxawa rek na wax la so ma beugé da ngay nangul limala wax man yalla dafa def denkama lu reuy ma doon ci dekk fi kelifa gu mak bo xamné ci yoonu deug rek man ku nekkul ci deug rek duñu am te yow dama la gis yow ni rek nga nekk di def bo ma beugé dama may fekk ci lima nek ñu nekk ci ndax te alhamdullilah rabbil alamin ma yalla may ya qad mu bax mom xamne si may dox yeb lima ko wax rek lolou lay def tegal wax seigne waxo na ko sama dem si yow waye yalla def na ci yow na daguma la rek man dama la bëgg seigne bi man dama la bëgg lu wax yeb bëgg kom na la yow ak say programme man ak samay programme hmm man ak yow bokku njimo kay hmm yow seigne nga man dama yimbaran man baran gi mënuma ko bay te wax deug neex yalla man ko la bëgg la bëgg na la torop bëgg waaw joom nga nak nga wacce sa loxo tamit sonas nga balal ma nak man kelifa la ya xadi bu la fekkon fi leg leg du deme ni xam nga man kelifa la ngay ñew fi tay da nga joom nak waye nak ndeysaan dama koy japp rek yalla mo la bindé non mais nak dina ci jim sama kemta lay katam ngir nga ñew ci yoon ndax te man kelifa la té damay nangou rek li ngay def ni xamna da nga joom waye nak dama lay ñaanal yalla rek yalla jéggal la say bakkar té nga déllu wat ci yoonu siratal mustaqim nga andal ñun ñu dimbalé nga am sa jëkkeer wa baana ma ngi dem sama sa kanam bu ñëwé gi jërëjëf duma sonu dé li mom sama liggéey la xalé yi top di wor rek di wor rek koor gi nga xamantene wéru jamala wéru ngermandela
xalé yi nga xamanteni ñu ngi top ci woor ci dëkk bi rek té defuñ dara kana kay bu wëru koor ñëwé ñu wara changer ñu ru seeni kalifa waye ñom duñ mësa changer li jaaxal na ma waye dina ko régler yalla ma la fi tek ma nek seen jitt war leena xamal fokk ma xamal len li fokk ma dox ci bu baaxa baaxa baax